munti fekk ay dëkkam ak ay fansam ak ay xaritam ak junior teew ñu ngi lay ziar. waaw Fatma Dia ñu ngi lay fay gannaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur waaw di nuyu waa Yëmbal ñëpp maa ngi wax maa ngi nuyu waa Yëmbal ñëpp bàyyuma kenn di nuyu waa benn baraag bu baax a baax di nuyu waa Jokko tamit du ma leen fàtte di jël nuyoo bi di ko jiital ci Seex di ko jox nuyoo mu nuyul ma waa Jokko ñëpp di nuyu waa 100% Yëmbal bi yëpp bàyyuma kenn di jiital su nuyoo bi suñu DG général bu Malika armée bu benn baraag ak Aliou Seye su ma limee ñetti ñooñu rek lim naa 100% bi waaw di nuyu suñu grand suñu lépp muy grand Talla ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam di nuyu suñu grand ta ak Mbindu ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Mbiya bi nga xamante ne tey 100% bi fu mu yegg rek moom bokk na ci moom ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam di nuyu sama grand Malick Kade xaritam Abdou Aziz di nuyu sama grand Mbaye di nuyu sama grand Modou Kane depuis Italie maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu waa Tëngéej bu baax a baax du ma leen fàtte rawatina waa Guy Mouride di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Kara président supporter di nuyu sama grand Talla di nuyu Khadim Thiam Kan Socé ak Baye Moussa waaw maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Saloum ñëpp bàyyiwuma kenn rawatina waa ñoom Bado am na bu wane maa ngi nuyu waa ñoom Bado bu baax di nuyu sama waa dëkk di nuyu sama staff bi bu baax di jiital si nuyu bi Amadou Sarr Laay Kade ak Pape Sarr maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sama yaay di nuyu sama papa di jaale sama grand sama lépp mooy Kumax Seen di ko ñaanal yàlla suñu borom xare ko àjjana di jaale bu baax tamit sama jigéen Ami Sarr maa ngi koy jaale yaayam nga xamante ne moo gaañu barke démb maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom xare ko àjjana te àtte ko si yërmandeem si barke alxuraan. dañuy ñëw ci li nga xamante ni nag moom mooy Jokko Fest boobu tey dañoo ñëw fekk ci li nga xamante ni moom mooy may borom suñu yaay bu baax a baax ak ki nga xamante ni moom mooy lan moo tax choix boobu am di am ndax à chaque fois ce soir waaw Fatmata ji di jégalu bu baax parce que waroon naa leen boole ci nuyoo bi maa ngi nuyu suñu yaay Mbayang ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu suñu frère Momo Ngom encore une fois di ko jaalewaat suñu papa ji nga xamante ne moo jiitu ñu ngi koy jaale papa bu baax a baax di ko jaale yàlla suñu borom xare ko àjjana parce que moom tamit joué na rôle bu am solo ci làmb kon nag nañ tamit ñu ngi koy jaale bu baax yàlla suñu borom àtte ko ci yërmande soo gisee tey tamit ma choisir Momo ak Mbaye dañoo nekk ñoo xamante ne tey waxuma la Sénégal waaye adduna ñëpp ñoo leen bàyyi xel ci làmb te lamb suñ koy wax rek culture séeréer moo tax ñu koy wax moo tax sama première open presse ma choisir leen te tey ñaan naa yàlla nekk ak ñoom ba dégg roi des arènes waaw ñaan naa yàlla loolu ngay bëre koo xamante ni moom mooy Birigel bu ko mu nekk koo xamante ni ci dayoo su ma juumu dégg naa am ko def ceeb mooy Birigel bu ko lan la ko choix boobu noonu muy Birigel bu ko nga jóge ci Elton Diaz dellu ci nga xamante ni amagu def waaw choix bi moom comme ni ñu koy waxee rek soo bëggee doon ndaanaan da ngay daan ndaanaan te Birigel ndaanaan la dañ ko koy nangu Birigel man maa ko tuddee Birigel nee naa leen le 25 incha allah képp ku nekk supporter Double sa pot na nga ci sotti cere indaale ko stade wala nga indaale biscuit bisco waaw parce que Birigel moom ku ko xam ku nekk ànd naag cere ànd naag biscuit waaw ndaanaan la dañ ko koy nangul bu baax champion la moo tax ñu sawar a bëri ak moom te tey yaakaar naa ne suñu daanee Birigel kenn dootul wax Double du champion loolu tax ñu sawar a bëri ak Birigel ñu gis ni à chaque fois ci communication wala naa
xeex ba màgg yow mi su ma toogee Bridel di ma jommal ci xeex war naa xoolal sama bopp. mais lan moo tax ma ne doo gis ku ma loolu le 25 lay leer incha allah dinaa gis ku du ma gis ku na bàyyi ba le 25 jàll rek ay moromam jaar nañ fi wax nañ ko te bi bés bi ñëwee musuñ paasuñ. d'accord ñu jox li nga xam ne moom mooy am borom tokkee tur gi moom it. maa lay ziar ñu ngi fi 100% dañuy indi général la ñu wax na yaar caabi loolu bi daal ñëw déglu jël général léegi ñoom Baba Diakhal dañoo am combat yaa war a indiwaat. waaw li tax nga important combat muy bëri. xam naa important bi bu baax a baax moo tax ma sawar ci parce que ñi nga xamante ne ñun ñoo am combat ñëpp ñun ñooy ànd chaque jour di bëre di entraîner di ànd chaque jour kon am naa ci yaakaar bu baax ni ma ko defee woon ci début saison bi loolu laay ñaan yàlla suñu borom defaat ko te am naa ci yaakaar bu baax parce que bu dee bëree bu dee doole bu dee xeex bu dee xam-xam am naa ko xam naa li indi ndam te maa nga ci am naa ci yaakaar bu baax a baax incha allah ñaan naa yàlla daan ñi topp sama gannaaw yëpp am victoire incha allah ci 100%. tey ku ne làmb na mobilisation ku ne làmb na pied ku ne làmb na xale tey xam nga tey mobilisation lu mu mën a yóbbu si làmb kon mobilisation pare. côté mobilisation bi comme li ñu wax rek ñaan nañ yàlla liñ mobiliser combat bi jàll ñu mobiliser li ko ëpp te am nañ ci yaakaar bu baax yaakaar naa combat bi jàll grand combat bi rek ñoo ma gañe ci biir yi waaye bii grand combat bi sax dama leen di duma incha allah. bii nii xam nga jinne bu ndaw. waaw mun naa ne Kër Massar la dëkk. waaw moom ci 100% bi la bëgg. man jaxas bi moo ma tax a jóg. yow bu ñu may jaxas bi tax a jóg. man li may wax fu leer laa ko def. xale laa am naa doole mën naa bëre am naa fit. nan lañ mën a xaar dimanche bi ñu gisee taxawaayu pandémie wala mooy jàng dafa jël temps mais dimanche dañu mën a xaar comme nga xale nga am nga doole am nga fit dimanche dañ mën a xaar. lépp lu xale war a def dama koy def danaa bëre danaa xeex danaa mobiliser. incha allah waaw di woowaat gars yi ñëpp ñu jàppale ñu parce que nuñ koy waxatee le 25 dañ koy bëri ay combat suñu frère daay bëri Bolo. waaw Bolo ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko ndam bu baaw benn baraak moom tamit daay bëri ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko ndam parce que ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy wuti kon nag tey waa Yëmbal ñëpp nañ génn jàppale ñu parce que xare la ñuy dem xare la ñuy dem kon nag na ñëpp topp suñu gannaaw rek junju ngi ñu dem jëli ndam bi incha allah. ñu jox Thier Thier borom Thier. waaw dugub bi ñu ngi leen di baax a baax di la ziar. combat bu xamante ne bii. d'accord incha allah d'accord. dugub. waaw loolu combat bi dañuy mën ndax ñu ngi important combat bi ak dayo combat bi ak enjeu bi nga xamante ne bii nekk na ci biir combat bi. important combat bi xam naa ko bu baax a baax parce que xam naa ne combat bi bu ma ko daanee dana am feneen fu may wujji làmb soo gisee ma sawar ci combat bi looloo tax parce que tey ci Elton Diaz laa jógee ñëpp doon wax Elton Diaz dana rey dugal moo ko ëpp doole boobu amul doole kii tamit ñu ngi waxaat mais le 25 le 25. waaw. Bridel le 25. dimanche. Bridel dimanche dinaa la yelloo attan dinaa la duma dinaa la daan incha allah. bu jógee ci boobu ndax xam nga diggante Ngor ak Yëmbal ak Kolobara enjeu bu xew dañu leen bàyyi xel loolu combat yi dina jaar. en tout cas daal suñu grand jaar na fa. am na lu mu fa def. dama koy doggal mu dem te su ma paree ci moom ay papam laa soxla. ay papam ñi koy indi ñaar laa soxla. si tabu ngor bu ma ko limal de xiiboon boobu ma ko limal. foog la sax xiiboon la. xeeru ngor xeeru ngor mais dugub yow lan la ñu dee. ñaari xiiboon yooyu bu ma leen limal. yow lan la ñu dee. déyuñ ma dara nee naa la xale laa am naa doole mën naa bëri am naa fit. Fatou 100% yëmbal bi nga dee. 100% yëmbal bi dañ kaa mottali. Aja Idi. waaw dinaa ko fàttali. jeex na.
saa yi Idi waxal bu baax dégg nga man ak Biridel sequñu respect sequñu jàmm parce que liñ seq respect du ko def jàmm du ko def su ma jekkoo dina ma rey su ma ko jekkoo dinaa ko rey kon nag joxuma ko benn respect ci làmb maaf mbaa xon séeréer loolu la wax séeréer nee na maaf mbaa xon jege diit na roog a jago séeréer a wax loolu tous da jaw ndeyam question yi jeex na wala jeexul yow rek laay dégg waxal bon magam waaw waaw Big Mama na toog xaar Big Mama na toog xaar sama 16 maa ngi ko teg biir Ngor bàyyiwuma fenn kenn nag képp kuy tàkk ngeen ma foofu biir Ngor xanaa xiiboon yi moom boolewuma leen bëreewuma ak benn xiiboon ku may bëreel dañu wax ne duubal rek tey nga dee ñooñu laa soxla mais xiiboon soxlawuma ko non soxlawuma prix dip kon daa yomb ci moom dama koy pons xam nga danaa mel ni muy naan biñ xam nga biñ soo koy naan doo ko profité biñ soo da koy pons di biñ dama koy pons comme kuy naan biñ yow Fatma nga ne xamoo biñ gars yi kan moo xam biñ fii gars yi danaa ko pons comme biñ waaw avant may wax ba avant gars yi di wax waaw tàggatooguma balaa G di wax dama bëgg képp ku ñëw fii doon supporter doon doomu Yëmbal tigay 3000 lañ ko jëndee mais ñu ngi koy jaay suñu supporter 1500 pour ñëpp dem stade wàññil nañ xale yëpp billets yi pour ñëpp dem stade comme amul moyen waaw ñu ngi woo ñëpp nag ñu ñëw billets yi 1500 lañ koy jaay pour ñëpp dem stade di ñaanalaat ñi nga xamante ne ñoo am combat ci 100% bi ñëpp am ndam suñu grand suñu armée suñu grand le 28 mars la war a génn moom tamit Diop 2 ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam ñoom Kirikou Baba Jaxal moom bésam le 15 la damay indi ndam li jox ko caabi bi incha allah. di ñaanal tamit suñu frère waaw Big Diop tamit le premier lay bëri Big Diop Big Diop ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax. kii mënul wax kii mënul wax. waaw bëri naa na am combat waay.
naan moo gars yi ñaanal combat kon Soxna Ndiaye mu ngay tàllal loolu naan xam nga nga bàyyi ñu def di ñaaw am combat ram dafa war a am combat sang dafa war a am combat jaasa gi ni tamit bëggoon na combat sama 205 bëggoon na combat Girif bi désert da ne Girif comprendre ko booy Malika bëggoon na combat fi mu toll nii si war nga bëgg a lekk dama bëgg bëre kon maa koy ñaanal yàlla na yàlla defal am combat 100% bi ñu jabaatagul combat yi yàlla na yàlla defal Pokola numéro 2 moom it yàlla yàlla defal ko déglu ban message ngay lancé ndax gis nga lamb ci ko amaat benn surprise bees mooy li nga xam tey yéen ñu gis ni ay mbër boo xamante ne am na ay waaw mbër la ñuy wax tey ban message ngay doon bàyyi ndax ñëpp dañu nekk message bi ñuy lancé ñun bëri ñun xamante ne ndax yaakaar naa kuy jug 5 heures du matin bu di teral say waajur doo xool alalu jàmbur naa dem koy jël ndax dem jël alalu jàmbur yaakaar naa moo gën a yomb ci kay 5 heures du matin di dem sa bopp kon mbëri xam na liñ bëgg kon nag suñuy accompagnant ñu ngi leen di woo ci non à la violence képp kuy ànd ak mbër bëgg ko yéene ko bëgg moom teraanga ngir yàlla boo ànd ak mbër bi dem wuti ngir yàlla bul jël benn alalu jàmbur man général digal ma ko kenn duubal digal ma ko kenn 100% yëpp ñëpp digaluñ ko kenn kon nag ñu ngi woon ñëpp ci jàmm aussi di ñaanal ci ñoom tamit jàmm ndax li yëpp jàmm moo ko waral waaw man amul problème il faut que sama ngeen ma day dogal may ndaara ko mais wóor naa ci may yóbbu amul problème kii rek moom bu ñu dee soro bi ko daagee yaakaar naa ne man sama doom bi du jar muy ñëw en tout cas am nañ mbégte kontaan tamit ci waa tey bu ko nag ay seen jokkoo gis nañ ñu teewee dugal ñu ngay kontaan lu tax alors mention spéciale moom it xam nga donc nekk fii mais même mari mu ngi fi quoi ba tey ku ne xam na ne tamit xam nga moom mooy suñu nag man na ko xale yëpp comprendre nga kon tey bu affaire yi demee ba toll fii moom am na su paas kon ñu ngi koy ñaanal mu ñëwaat préparé combat bu jëm tam yàlla defal ko ci ndam aussi di kontaan ci ñëpp di sant ñëpp di ñaan na 25 yàlla ñëpp am ndam di kontaan tamit suñu mag yi ñu accompagné yaa xam si dara ku ci mel ni grand Fallou Diop daa tey ku ne xam ne daal lu ko téye kon sinon moo fi jiitu moom it mention spéciale mbiru tey xaalis bu bëri la génnee ku yëngu mu joxoon mayam moom it mention spéciale bu ñaay amuñu fayam suñu yaay nogay nag ku ne xam na ne ñun bu ñu mel ni yaa ko demoon bu jigéen dina ñëw bu jox ñu ndekki kon mention spéciale yaa nogay kontaan na ci ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan journée bi yàlla neex promoteur yàlla ci am réussite total ñaanal ñëpp ndax kontaan ci ñëpp nan ngay tàggatoo ak tamit promoteur bi une première fois mu tëgg la am jël sa micro nan ngay tàggatoo te promoteur bi une première fois mu tëgg la waaw di nuyuwaat comme ni ko général waxee di nuyuwaat suñu yaay maire Nogoy boobu dañ koy ñaanal jàmm parce que tey ki nga xamante ne daa yeewu 6 heures du matin wala 5 heures ndax ay jaamu yàlla kese kooku kenn amul fayam kon nag maire Nogoy dañ koy ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi lool di ñaanal promoteur bi lam fi mu nekk baax waaw di ñaanal promoteur bi tamit tey yaakaar bi mu am si ñun yàlla bu mu tas parce que c'est la première fois mu tegal ma tey combat mais xam naa ne combat bi bu ma si jógee yaakaar naa damay ragal mu aaki moom ma daal ci làmb waaw loolu daal lay ragal mais daal lépp loo xamante ne mbër daf koy def pour promoteur kontaan dinañ ko def incha allah. looy tàggatoo woon say mbokk. waaw di santaat yàlla bu baax di julliwaat suñu yonent bi waaw di woo waa yëmbal ñëpp bàyyiwuñu kenn comme niñ koy
koy waxee chaque jour woo nañ 100% bi ñëpp 100% bi comme ni ñu koy waxee ku leen woo ñu ñëw ku leen woo ñu ñëw parce que ñi nga xamante ne ñoo lay woo 5 heures du matin nga def entraînement yaakaar naa bu desul dara tax lamb jarul woo te ñëpp danañ ñëw incha allah waaw di woo suñu grand suñu père Talla Diop waaw ñu ngi koy woo ci combat bu baax suñu grand da ak suñu grand bi waaw moom tamit ñu ngi koy woo bu baax moom tamit ñu ngi koy woo bu baax ci combat bi di waat suñu grand Malick Kade moom def liggéey na ci combat bi lu am solo kon nag dañ koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla yàggal ko fi lool te yokku doole poosam ci barke yonent bi ak xaritam Abdou Aziz waaw di woowaat suñu grand Modou Kane depuis Italie ñu ngi koy woo bu baax di woo Daouda Gueye Diébé l'international dëkk Dioko kooku moom waaw l'international dañ koy sas loolu moom dama la koy wax en direct Daouda Gueye Diébé dañ laa sas ay bolok bi yooyu seerul jëndalal xale ay bolok ñu dem stade ñëpp loolu lañ la sas Grand Ndiassé ñu ngi koy woo. Amisar tamit Amisar mu nekk sama jigéen bu baax bi ma ñëwee fii ba léegi moo may toggal ay chaque jour moo may jox ay chaque jour waaw tey yaayam dafa wàññeeku keroog jeudi moom la ñuy rendre hommage kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom pare ko ay waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax yàlla suñu borom yee salaat yërmandeem parce que moom tamit nekkoon na yaay joo xamante ne képp kum doon sa yaay doo mer tey kum romboon rek bëgg nga mu doon sa yaay parce que tey moom yaay bu nekk bés boo gëstoo di ko gis muy julli di wérdal di ñaan yaakaar naa ne doom bu nekk loolu la bëgg ci yaay koy nag dañ koy ñaanal yàlla suñu borom rek yàlla suñu borom àtte ko si yërmande waaw di woowaat waa Yëmbal ñëpp bàyyiwuñu kenn di woo waa Tëngéej tamit waa Tëngéej dama leen di woo bu baax a baax ci combat bi di jël woote bi di ko teg ci loxo Kara président supporter waaw di woo suñu toos Séga Ndoye ñu ngi koy woo bu baax a baax Séga Ndoye ñu ngi koy woo bu baax waaw di woowaat tamit nu mu tuddati góor gi Sow tamit depuis Tëngéej ñu ngi koy woo bu baax di woo waa Saloum bu baax di woo Aliou station sama grand sama tons Pape Fadi di woo suñu grand éditeur tamit ñu ngi koy woo bu baax Mame Thier borom Daaro moom tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko wér ñu ngi koy woo bu baax Noa Koli ñu ngi koy woo ci combat bu baax di woowaat sama mbokku séeréer yi o fogole séeréer ino xooya nun o fogole séeréer mais o xooya polu séeréer i njege dara ka moy na ceereer tam nu o séeréer ref na rek ino xooyam no combat ne le 25 inchallah xooya tam nu o séeréer ref na surtout ñoom mbaado we ciima den xottonga mbulum njongoon mbul jamme njafe garbo Sokone Ndangan Sokone liman Njambang Badudu Ndofane Sangako Medina Sangako Sandikoli Sanji Bera Sanji Tabak Ndumbuj Santamba en tout cas daal waagi mo lim fop nda tam nu o seereer ref ten ref Sine a Sine mais xooya den arrondissement Toubacouta arrondissement Diofior Fimela waaw xooya andun fop xooya wa Loof xooya wa Laguem tam nu o seereer na rek oxu na laka seereer in way xooya nu ko mbaan ngeɗa nu ngar ndamta in ñaanal in roog Yàlla fi'ana in ndam kon nag encore une fois ñu ngi woowaat ñëpp di remercier ñëpp nag képp ku ñëw fii rek ñu ngi lay remercier bu baax di remercier presse bi ñëpp parce que gis nañ seen taxawaay di gërëm bu baax tamit suñu yaay Mayam Loum parce que déplacement bi métti na mais bàyyi na lépp ñëw parce que gis nañ fi jóge démb dafa nekkoon nag lamb waaw ñu ngi koy remercier bu baax moom moo suñu fere tamit waaw ñu ngi koy gërëm bu baax a baax waa Samsam ñëpp maa ngi leen di woo ci combat waa Samsam